du xotti saati du tas yaakaar du daw ku kay laaj ku laaj mu may la nga géejal sefal yu xam niw la Serigne Fallilo ana Muhammad al Mukhtar maa la ko way yow Seexuna al Fadlu yaa moom yëfi may na ci laam Serigne Fallou mooy fadlun asimun sirifun faarisun fadlun Mbakke ma soobe la kii mooy jiite mooy wasila Serigne Fallou xewal wala la dodula day ila man la daan Cheikh Fallou fi ba dem xëy na la man la daan jaame fi xam nañu la Serigne Fallou def na ni lu magal Serigne Fallou loo wax guddi ga ko def ne yaay ku ñu wax lu diwaan te mboolo xam nañu la bay fi wilaaya yaa yor fondement ba bu wér Serigne yaa jiite mboolem ku naan wali la gaal gaa ngi teer ku nekk ba tada yaa xale ku dugg ci gaalu Serigne Touba Cheikh Fallou àjjana gaal gaa ngi teer ku nekk ba tada yaa xale ku dugg ci gaalu Serigne Touba Cheikh Fallou àjjana moo ngi déglu bu baax ndax xasida gi la ñu wut ba day tàggale waaye nag moo ngi jërëjëf moo ngi jégalu baax a baax